dundal néegu yàlla yooyu innal masajida lillahi wala tad'u ma'a allahi ahad Seydina Isaa Ruuhullah alayhi salaatu wassalaam daan wax ne na ngeen fonk sikkaru jàkk na ngeen ko fonk mu ne ndax sikkar si bu génnee ci jàkk ji rek rax kon gis nga zikr bi zikrullahi bu sell bi Seydina Limaamu mi ngi ñu ko dëxëñal dencal ñu ko ca jàkk ja kon fa tabarakallahu Seydina Limaamu ne maa ngi leen di dénk julli ndax fa inna awwala ma yusalu al abdu anhu yawma al qiyaama assalaatu bi arkaaniha wa shurutiha mu ne ndax la ñuy njëkk a dénk ndax la ñuy njëkk a laaj jaam bi bésub taxawaay ba muy julli ak i ponkam ak i chartam kon nag loo xam ne dinañ la ko laaj boo ko xamul sa tontu du jub kon nanu fexe xam ponki julli xam charte julli nanu fonki waxi Seydina Limaamu bàyyi laay waxantuwul alayhi salaatu wassalaam nanu fonk ay waxam ndigal la ay waxam dañ ko war a appliquer à la lettre góor-góorlu ca ndax moo dem fu nu demul xam lu nu xamul gis lu nu gisul yërmande sunu borom naka tax yàlla yebal ko ci àdduna mu ñëw wax ñu la nga xam ne mooy tax ñu mucc àllaaxira lépp lu la fa Seydina Limaamu wax rek xam na ko ndax moo fa dem yàlla wan naka safara la ca nekk ak i mbugal ak lay tax nit dugg ca ak lay tax yàlla di mbugal jaamam ajjana yàlla wan na ko wan ko xéewal ya fa nekk Seydina Limaamu ne mënuñu leen ko sax misaal ci àdduna ndax am na fa yeneen yoo xamante ni kenn mënu koo natt kenn mënu koo misaal foofu ci àllaaxira lii ci ay xéewal lii ci ay mbugal te moom mu wax ñu lay tax ñu am ci xéewal yooyu wax ñu it lay tax mbugal yooyu fa tabaarakallaahu ñu mucc ca kon waxi Seydina Limaamu dafa jara fonk lépp luñ ci dégg buñ ko woyofal nanu ko dégg jëfi ko sunu kemta lay kàttan mu ne wa uusikum maa ngi leen di dénk bil iyaali ci njaboot gi fa kullukum kenn ku nekk ci yéen raa'in sàmm la wa kullu raa'in te bépp sàmm mas'ulun dinañu ko laaj an ra'ayatihi ca la mu doon sàmm mu ne wal imaamul azam njiit lu mag li moo xam boroom réew mi la nee na yusalu dinañu ko laaj an baladihi ci réewam wal qaadi attekat bi yusalu dinañu ko laaj an qadaihi ci ay atteem képp ku atte ci àdduna rek yàlla dina la attewaat alaaxira ca la nga doon atte wa kayfa qadaa ak naka la doon atte wa saaxibul xariyati boroom dëkk bi dinañu ko laaj an xaali xariyatihi ci mbiru dëkkam wa saaxibu daari boroom kër gi yusalu dinañu ko laaj an xaali daarihi ci mbiru këram wa saaxibul bayti boroom néeg bi yusalu dinañu ko laaj an xaali baytihi ci mbiru néegam wal mar'atu jigéen ja soxna sa tusalu dinañu ko laaj an bayti zawjiha ca néegu jëkkëram wa firashiha ak lalam wa tabarakallahu ku ci nekk rek dinañu la laaj naka nga doon sàmme la la sunu borom dénk mu ne wala abdu jàmba yusalu dinañu ko laaj an maali saydihi ci alalu sangam wa kayfa xafizahu ak naka la ka wottoo mu ne wa kazalika ni ki noonu it al aadaau cër ya tashadu dinañu seede asxaabaha seen borom mi maa ca la nga xam ni kaanoo nekkoon nañu yafalu na di ko jëf loxo ba bu fekkee dafa jëloon lu mu moomul moom mooy taxaw seede ci kanamu sunu borom tànk ba bu fekkee dafa demoon foo xamante ni sunu borom gërëmu ko mooy taxaw seede bët ba bu xoolee lu xaraam mooy taxaw seede nopp ba bu doon déglu lu xaraam mooy taxaw seede kon fa tabarakallahu nanu gën a góorgóorlu nanu gën a wattu cër yi fa tabarakallahu nanu gën a farlu ci digle yi te it bàyyi tere yi mu ne fa uusikum ba tey
maa ngi leen di dénk aydan ba tey bil iyaali ci njaboot gi fa innal iyaala ndax niki njaboot gi de yasuuquune dinañu fang awliyaahum seeni kilifa xataa yuxiifuhum ba ñu taxawal leen bayna yadda illaahi taala ci kanamu yàlla ma di aji kawe wa qaalu ñu wax yaa rabbanaa yow sunu boroom inna haza niki kii day waliyu naa moo nekkoon sunu kilifa lam ya'muruna daawunu digal bi taatillaahi ci topp yàlla wa rasulihi ak yonentaam fa xuz na nga jël lanaa di nu ñeel minhu ci moom xaqanaa sunu aq kon nga gis ne doom lu mu la bëggoon bëgg ci àdduna soxna lu mu la bëggoon bëgg ci àdduna bisub yowmal xayaam bu taxawee gis mbugal ya sunu borom taxaw mu gis malaaka ya xam ne li ko yàlla doon wax ci àdduna lépp yonentaam yi doon ko wax du woon ay léeba ki lippoon tiit ga muy tiit mooy tax dina fàtte mbëggeel ga ngir mu bëgg mucc nag day seet fan lay amee yiw ak fan lay rawe ak fu muy amee lay looloo tax muy fang waajuram fang kilifaam ci kanamu sunu boroom ngir fa tabaarakallaahu ay yiwam yokku ngir it ay bàkkaaram wàññeeku mu ne bu ko defee fa xusiba dinañu natt alxaqu aq ja imma an yu'tihim min xasanaatihim misla xaqihim moo xam dañuy jël ci ay yiwam jox ko kem ay aqam in kaanat lahu xasanaat bu fekkee ne nag ni kilifa ga dafa fekkoon mu ñeel ko ay yiw aw yaquzu min wisrihim wala ñu jël ci ay bakkaaram misla xaqihim kem seen aq in lam takun lahu xasanaat bu fekkee ni nekkul woon di ko ñeel ay yiw te lépp lu nu Seydina Limaamu wax rek ca àllaaxira am na fa kon gis nga nit dina sàggante goo xam ni dina dem ba àllaaxira du fa ami yiw yàlla nañ ci yàlla musal te yàlla yërmandeem ni mu yaatoo occasion yi mu ñu may yëpp ci ñu taataan ci ay yiw ni mu bare mu ne wa dhalika bi sababi xayratihim wa dachatihim izraaw annaara wa cadaabaha wa lahabaha wa charraraha wa lam yaraw manjaatan mu ne li waral loolu nag ngir seen sababuk jàqare ak seen sababuk tiitaange bu nu gisee safara ak mbugalam ya ak jalamboom ya ak ferñentam ya walam yaraw te gisuñu manjaatan muccukaay wa lizalika ci loolu nag yatlubuna ci la ñuy sàkkoo xaqa adami amril walli wal adab aqu ñàkk digle kilifa ak yar kon lu nu mën rek nañ ko def ci digle di jàjj njaboot gi di leen digal moo xam jëf nañu moo xam jëfuñu waaye nañu def lu nu war ci ñoom yar gi it fa tabarakallahu muy éducation bi ñu leen war a jox kooku obligation la fa tabarakallahu ci waajur yi xamal seen njaboot diine xamal leen it àdduna teg leen ci yoon wi nga xamante ne ni mooy tax ñu mën a mucc yawmal qiyaam mu ne fa qaalati nisaa'u bu ko defee soxna ya daal di wax yaa rabbana yow sunu boroom inna haza niki kii day zawjuna moo nekkoon sunu boroom kër fi dunyaa ci àdduna kaana yadribuna daan nañu dóor li adami tabqi ngir ñàkk togg wa sax yi ak root wa kaana yadribuna daan nañu dóor li firaashihi ngir ak lalam walam yadribuna daawuñu dóor li adami taatillahi ngir ñàkk topp yàlla wa rasulihi ak yonentaam wasalaati ak sangu wal xusli wasalaati ak julli wal xusli ak sangu wal wudu'i ak njàpp wa adami islaa'i sawm ak ñàkk sellal koor ga walam yanhana daawuñu tere ani laxwi ci fo wa raxsi ak fecc kon fa tabarakallahu wal inaa'i ak way wal fuduli ak waxi neen wal kalaamil xabiixi ak wax yu ñaaw yaa rabbana yow sunu boroom xuz na nga jël lanaa di ñu ñeel minhu ci moom xaqanaa sunu aq kon nag nanu yittewoo ndax soxna yi mën nañu jàpp njàpp lu sell nanu yittewoo ndax soxna yi mën nañu sangu janaaba bu sell nanu yittewoo ndax soxna yi ñi ngi woor am déet bu weeru koor jeexee bu fekkee ne amee nañ ci ay bor fa tabarakallahu ñu soññ leen ci ñu fay
boru koor yooyale ñu fexe it njaboot gi moytu leen fo ak i fecc ndax bépp xeetu po rek yàlla araamal na ko ilaa abad bépp feetu po yàlla araamal na ko way yàlla araamal na ko bi maanaa wayu mbóosóor wayu neen wayu caaxaan comme ni nu ko gise léegi waaye bu dee way yoo xam ne dafay jëm ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la yàlla daganal waaye li ko demee ni musique yi ànd ak fecc ki tàccu yooyu sunu borom xaraamal na ko su ma xaalal awlaad topp doom ya wax yaa rabbana yow sunu borom xus na nga jël lanaa di ñu ñeel xaqanaa sunu aq min walidina ci sunu wayjur wi min walidina haza ci sunu wayjur wi lam yu sammina tuddewuñu woon isman tur min asmaa saalihin ci tur yu baax yi ci tur yu sell yi walam yu addibna te yarunu woon walam yu allimna jàngaluñu woon shay'an dara min kitaabillahi ci téere yàlla bi walam yanhana te it terewuñu woon amannaha allahu anhu la nga xam ni moom la yàlla subhanahu wa taala tere ca moom walam yaamuruna bi ma amara allahu bi digalunu woon it la nga xam ni moom la yàlla digle woon tarak naa daf ñu bàyyi woon wa atlax naa mu boyal ñu nafalu ñuy jëf ma nashaau lu ñu soob min al xabiixi ci lu ñaaw kon yaa rabbana yow sunu borom xus na nga jël lanaa di ñu ñeel minhu ci moom xaqanaa sunu aq suma xaalal abidu wal imaau topp jàm bu góor ba ak jéebéer ba dalde wax yaa rabbana yow sunu boroom inna sayyidana haadha niki sunu sang bii day kaana nekkoon na fi dunya ci àdduna ya'muruna di ñu digal bil amali ci liggéey wa yursiluna di ñu yónni fi xawaa'ijihi ci ay aajoom wa yataazzamu nag di màgg-màgglu alayna suñu kaw walam ya'muruna te daawuñu digal bi taatillahi ci topp yàlla wa rasulihi ak yonentaam fa mata nazalna te saa bu ñu wàccaan rek min shughlihi ad dunyaawi ci ay soxlaam ya nga xam ni soxlay àdduna la tarak naa daf ñuy ba wa atlax naa mu boyal ñu nafalu ñuy def ma nashaa'u lu ñu sob walam yuallim naa te it xamalunu woon jàngalunu woon min awamirillahi shay'an lenn ci digle yàlla yi walam yanhana amannaha allahu anhu daawuñu tere it la nga xam ni moom la yàlla daan tere kon yaa rabbanaa yow sunu boroom xuus na nga jël lanaa di nu ñeel minhu ci moom xuus na nga jël lanaa di ñu ñeel xaqanaa sunu aq minhu ci moom mu ne wallaahu yàlla day aadilun buur bu màndu la yuwaffa kullu xalqin yowma alqiyaamati xaqahu xel set naa fay bésu penc ma bépp bakken aqam bépp mbindeef rek yàlla dina régler aq ya ba mu mat sëkk ba kenn du ameel kenn aq xataa la zulma ba dee tooñ baynahum du nekk ci seeni diggante mu ne wa kazalika ni ki noonu kullu ma malaktumuhu lépp loo xam ni seen moomeel la minal anami ci ay gàtt wal baxare ak i nag wal farasi ak i fas wal ibili ak i gëléem wa diiki ak i ganaar wa xayriha ak yeneen yu dul yoolu bal li fi nekk rek kulla shay'in bépp mbir fii nekk na ca moom xaqoon aq yowmal qiyaamati bésub taxawaay ba kon fa tabarakallahu aq lu sew la yemul rek ci suñu diggante ci nit ak nit ci baay ak doom ci jëkkër ak jabar waaye dem na ba ci li nga xam ne suñuy moomeel la fa tabarakallahu di ay bàyyi ma yoo xam ni dañu ko am di ko yar nañu cay moytu aq suñu diggante ak ñoom nañu cay moytu aqit suñu diggante ak nit ñi ndax ami bàyyi ma yoo xamante ni da nga leen di yar ñuy dugg ci toolu jàmbur di ko yàq wala ñuy dugg ci kër nit ñi di ko yàq loolu it fa tabarakallahu Seydina Limaamu mi ngi ci artu bu baax ba ne yeneen yoo xam ne sax yu dul yooyu àq nga ca
kon nag nanu farlu bu baax ngir moytandiku àq ndax àq day ku ko yóbbaale yowmal xiyam yóbbaale nga lu diis kullu zi xaqin yuqadu lahu xaqahu bépp boroom àq day def nañu jël ci moom àqam li anna allah ndax nit yàlla xarama araamal na azulma tooñ ala nafsihi yàlla dafa araamal tooñ ci boppam wa jaalahu mu def ko it muharraman mu di lu ñu araamal mu ne wallaahu yàlla xafiizun aji wattu la ala kulli shay'in ci bépp mbir wala yan saate du fàtte moom yàlla shay'an dara wa kullu ma faaltum lépp lu ngeen jëf fa fi kitaabillahi mi ngi ci téereb yàlla bi mu daqarun mu di lu ñu dëxëñ ilaa yowmal xiyaamati ba bésub taxawaay ba kon fa tabarakallahu mbokk yu tedd yi foofu la ñuy taxawe tey ci seen dars ci waxtaane xuta bi seydina limaamul mahdi yi alayhi salaatu wassalaam ñuy ñaan sunu boroom yàlla nu defal dégg ak topp ci digle yu tedd yi jóge ci sang bu tedd di seydina imaamilaa il mahdi yàlla nu yàlla dimbali ba ñu mën koo jëfe ban koo doxale nii nga xamante ni nii moom noonu la ñu ko diggale fa tabarakallahu ñuy nuyu mbokk yëpp di nuyu soppe yëpp fa tabarakallahu soppe jàmmalaay FM yi ñu leen di ñaanal bu baax di sàkku ci ñoom it ñaan fa tabarakallahu yàlla mi baax te amuk mbaax yal na nu yàlla baaxal yal na yàlla baaxal sunuy mbir yal na yàlla baaxal sunu àllaaxira baaxal sunu àdduna wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin allahuma salli ala seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam